Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi di seetaan tey jii ñu ngi fii ci Mbàkke Xewar yemoo fukki fan ak juróom ci weeru sawaal di nisfu sawaal di bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku ak di màggal borom saam muy Maam Mor Jaara ñu tàbbi ci kër gi nga xam ne kenn la ci njabootu borom saam di sëriñ Baara Xureja waaye fekk fi njabootam nag fekk fi nga xam ne mooy sëriñ Seex Tedd Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifab sëriñ Baara Xureja toog nii ak njabootu sëñ Baara Xureja sëñ Maam Balla ngi nii toog ak ki nga xam ne moo di sëriñ Seex Mbàkke mi nga xam ne moom la ñuy jox mu yëkkati kàddu ubbil sëriñ Maam Balla ngir ñu fàttali bis bi fàttali ki nga xam ne moo di borom saam waaye tamit laal ci ki nga xam ne moom lañ tàbbi ci këram muy sëriñ Baara Xureja mi nga xam ne nekkoon na xalifa borom saam moom tamit bu ko defee incha allahu rabbi loolu lañ fas yéene taatal nañ leen fi ay kàddu yoo xamante ni ci Tanim TV sëriñ bi xanaa kon ñu jox la kàddu gi sëñ Seex. waaw bi nu sant yàlla julli si Moustapha sallallahu alayhi wa sallam loolu di santaat Serigne Touba ñu ngi am mbégte bu baax si jotaay bu tedd bi nga xam ni si kanamu Serigne Cheikh Tedd Mbacke mi xalifa Serigne Baara Xureja ak mboolem njaboot gi buñ ne njaboot gi nag buñ ne Serigne Cheikh mi nekk si bopp bi ba Serigne Maam Balla mi nga xam ne moo caatum Serigne Baara Xureja kon mel nga ni nuyu leen njaboot gépp si biir xanaa amal mbégte rek. si bis bi nga xam ni bisub cant la waaye bisub ñaan la waaye bisub ngëneel la muy fàttaliku jëmm ju tedd ju Cheikh Mouhamadou Diarra Mbacke borom Sam doonoon ki nga xam ni ñëpp xam nañ ko si yoonu murit waaye doy na sëkk buñ nee la mooy magi mag loolu rek doy na sëkk si xamle kan mooy borom Sam ndax fi jamono toll kenn ku nekk. lañ lay tuddee di tudd sëriñ bi moom rek moom ngay gànj ba kon jàpp naa ni loolu dara mënu koo kawe dara mënu ko ëpp ma xam waaye dara gënu koo ab daytalu ndax ñun ñëpp nangu nañ ni Sëriñ Tuubaa lépp lu mu am wala lépp lu mu doon suñ borom barkeel na ko comme kam tànn muy borom sàmm mu bokk ak moom soxla Jaara bokk ak moom Sëriñ moom Anta Sali loolu rek doy na ab wàccuwaay doy na sëkk si ñu bu ñu yemoon foofu. waaye waxtaan na barab bii ngeen dugg muy kër Cheikh Amadou Lamine Baara Xureja sëñ Baara Xureja ni ma koy faral di waxee si wax ju bëri rek man nga ni moom mooy borom saam si wane gum ko wane wala fu ñu tuddee sëñ Mor Jaara xel yëpp dem Cheikh Amadou Lamine Baara Xureja loolu nag koo may mooy ceeb ba ko sëñ Tuubaa joxoon bi mu ñëwee fii di jaali sëriñ Mbusoo bi fekk mu feeñ jamono sëriñ Noor xamal sëñ bu ne ko soxna Xureja am na gan sëñ bi moo fi ne xaar ba bis ba mu tudd ko yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne ko moo sàkku si moom ma tudde ko waaye tamit ne ko sëñ Noor gan gii de bu dee ba mat dara ma ne ko jottali ma seetale gee ma bañ dama dugg si fekk loolu nag mooy defar goo xam ne si mënatuma koo yàq moo tax Cheikh Amadou Lamine Baara Xureja daan na toog si pencum Saam daan wax ni sëñ Tuubaa xëywut kenn gontooma wax jooju nag wax ju bëri maanaa la xëyut kenn gontooma ndax li ma koy waxee rek damay wax ni wax jooju waxuma ak njabootam waaye ñun ñi ay sëtam ñi nga xam nañ ko tudd ñu tudd ñun xam nañ si dara kon ñu ngi soññaat suñu bopp di soññaat mbokki taalibe yi nga xam ni suñ amuñ lu du kër gi nit nag boo amul lu dul lenn nga xam ni lan yëpp di sagoo moom ngay sagoo war nga koo xam te jàpp ko te wane ko te fonk ko ndax ni ma koy waxee rek fi mu ëllëg bu ñu demee sa kanam suñu borom bëggunu fenn fu dut fa sëñ mook féete rek la ñuy féete loolu nag bu ñu ko xamee kon bis bii war na ñoo xam ne mooy sunu lépp war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax bàyyi xel gi nag mooy fi jamono toll nii kenn ku nekk xam na bis yi ni ñu koy waajee loolu nag bu ma koy wax ñi ma ko sañee digal muy mbokk taalibe yi ñu bàyyiwaat ko xel bu baax a baax si gën ko taaral gën koo fonkaat gën koo bàyyiwaat xel xam ne daal fi jamono toll nit ñi war nañoo xam kan mooy man borom saam waaye nag suñ Tuubaa doon wax ni ko xam
xaju si bopp nit ceeg bi mu am sëñ Tuubaa tamit ni ma ko wax si njëlbéen gi doy na sëkk buñ tuddee sëñ bi tudd ko tey kan ñi sëñ bi defar ñëpp ñuy tudd ay cheikh kenn ku ne danga naan sëñ sama maam la sëñ Tuubaa di woon léegi waaye nag kii nga naan sëñ Tuubaa dañu ko woon ni ko jamono dina ñëw dinaa woote Kajoor dina ñëw Bawol dina ñëw Siin dina ñëw Saalum dina ñëw waaye yéen la ngeen nekkoon ba ma feeñ ci yéen bu leen ko changé loolu nag ba koy sëñ Tuubaa di wax jamono ji moo tax jikko yi melokaan yi ak fi jamono toll léegi kon dénkaani sëñ Tuubaa boobu day mel ne tey lay doog a agsi mu ni dinaa woote boo ma wootee Kajoor dina ñëw Bawol dina ñëw Siin dina ñëw Saalum dina ñëw waaye kuy ñëw dina àndaale jikkoom waaye yéen nag jikko yi ngeen nekkoon ba ma feeñ ci yéen jikko yooyu bu leen ko dara changé loo kon sëñ Tuubaa wax jooju ba mu koy wax tey jii ma taxoon di wax dama li mata sant nag mata gërëm te ma koy wax nee naa fi jamono toll mën ngaa wax ni sëñ diw mu ni sëñ diw mu ni sëñ diw mu tudd si sikk waaye kër gii moom kenn du ko fi dégg loolu nag de sëñ Tuubaa moo taxoon mu xool borom saam xool ni néegum soxna Jaara bii daal néegum ngëneel la boo xam ne si kon moo tax suñu borom boole ko ak moom mu bokk ak moom loole ndax sëñ Tuubaa moom lépp lu mu laal du bokk ak lu mu laal lépp lu mu laal rek ngëneel lay doon moo tax barab bii ngeen dudd tey si pàkk bii ñu nekk si néeg bii téeméer rakkaam si yooyu foofu la ko doon defee di fi wéta bon kon barab bi rafet lañ jot ne ku fi teew dina wute ku fi teewut ndax ka fi newoon ak lam fi doon def moo tax loolu nag da nga siy jox misaal ni am na kenn si njabootam keroog fa mu nekkoon ba mu fa nekkee ba sëñ bi kookee wàcc liggéey ñu ñëw di ko sàkku ñaan sëñ Tuubaa dañoo ne wax ni leen maa ngi ko gis si àjjana yi gën a kawe waaye du jëf moo ko fa yóbbu mu ñu ne la ko fa yóbbu mu ni tànk Ismaïla Mbacke yi mu doon dëgg si këram loolu nag ay wax la yoo xam ne day tegtale yu bëri mooy jamono fi mu toll nga am nit ñi seeni xol dafa gumba te sëñ Tuubaa jàngaloon nañu moytu bu baax a baax tey dafa pas-pas ndax bëri na ñoom seytaan nga yéen a wommat seytaane wommat gu mu leen wommat mooy ñu topp bànneex àdduna ba seen xol wow ba mënuñoo gis sax ku leen di wommat jëme leen si yàlla te loolu sëñ Bara Khourédia mii da see woonub cër ndax fekk na sëñ Tuubaa ngaabu jox ko addiyee joo xam ne si sëñ Moog Bousso Khourédia may magam ma ko muy addiyee jooju muy addiyee joo xam sëñ Moog Bousso Khourédia ak soxna Roqaya Mbàkke seen jigéen ba mu koy gis sëñ Tuubaa da ko wax ni ko si wax ji sax dafa wax ni ko njaboot ga sunu kër bu ñu toogee su kaw ñu toog suuf bu ñu woowee ñu yuyoo sunu sant te ëllëg xamul nu ñu defee moom si sëñ bi da ko wax ne ko yéen ay wullikat ngeen wullikat nag day fexe ba lañ koy wulli loolooy ëllëg yow man xam bu ñu demee ba fay man ahmadu wi la wax te loolu mooy alxuraan wax na ko yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha wabtaqu ilayhi wasila wa jaahidu fi sabilillahi la'allakum tuflihun kon wasila mënut a ñàkk kon mbokki taalibe yi nga xam ne suñu boom wommal na leen bañ ñëw si kër gii nañu xam ni fii lu fi nit amul si yow la waaye lépp yi sëñ Tuubaa mi ngi fi te Cheikh Mouhamadoul Fadel dafa waxoon ni yoonu murit buñ ne woon ab moteur la danaa moo ba ngay dawal ba nga sa kër néeg borom sàmm loolu kon wax la joo xam ne si ju jar a xam ne ju jar a dégg la wax nag buñ koy wax li may wax day fi jamono toll nga am nit ñi dañoo war a xàmmee ràññee loolu lu am solo la si nit sëñ Tuubaa jàngale woon na si Masaalik du caagi ne loo gis rek mu tëb la ne aw mbiskit la déedéet nit bëri waanal foo xam ne si mel na ne daraa nga fa tax dara néew fa waaye bëri na foo xam ne lépp fa la nekk te nit ñi xamuñ ko nit ñi adduna la ñuy wër waaye sëñ Tuubaa nit ñi nañ dellu si waat seen xel sëñ bi si mooy lépp nit nag mënu maa gëm ni kii léppam dafa jàpp nit njabootam dafa baax ay ñum defar num nangam ana kan nag ki mu bokkal biir soxna Jaara boobee kon faaw nu indiwaat suñuy xel bu baax xam sëñ bi dëgg xam mbiram dëgg te nangu ko day am loo xam si dogal sama borom la kon loolu mooy kàddu yi nga xam ni ñu ngi ko yëg di si ñaaxaat mbokki taalibe bi ngir ñu xamaat bu baax a baax waaye di santaat bu baax si suñu kilifa yi nga xam ne ñoom suñu borom booleel ndax dama koy wax si jotaay yu bëree bëri damay wax ni ñun de bu dee kilifa man mën naa waat ni si sëñ Tuubaa ni bu sëñ bi delluwaat fi jamono kenn ku nekk mën ngaa soppi jamono mën ngaa soppi sa toogaay waaye ñun fii ñu sëñ bi fekkoon te tegoon na fi duñ soppi suñu jotaay duñ soppi ngir lu nuru adduna wala lu nuru bëgg wala lu nuru loo xam si dañuy tudd sëñ bi naan a cam suñ kilifa yi loolu amul si ñoom loolu nag kilifa gu ko yàlla may war nga sant yàlla bu baax a baax war nga gën a góorgóorlu bu baax a baax kon ñu ngi sant sëñ Saliou bu baax a baax ñu ngi lay sant yow dim ak mboolem ñi nga àndal ak mbokk taalibe te ñaan jotaay bi la yàlla bu mu doon suñu mujj jotaay di ñaanal suñu kilifa yi suñu borom yàggal leen fi lool ba lépp loo xam ne si moom la sëñ bi séddale kenn bañ si ëpp bakki Sëñ Tuubaa ñu ngi sant bu baax di gërëm ak jërëjëf
asalaamaaleykum sëñ Saliou ginnaaw bu ñu nuyoo bokki taalibe bokki jullit yëpp di leen siyaare te di leen ndokkeel ci bis bi ndax daanaka xanaa ginnaaw sëñ Saliou daa sàkk kàddu yi mënuñ ko ñàkk a gaaral rek waaye li pour solo lañ ci waroon a wax sëñ Cheikh mi yoroon kàddu gi wax na ko ba noppi xanaa kay nuy sant bu baax a baax yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal Sëriñ Tuubaa ak borom saam ñu sonn ci soñ li ci dolli ko nag mooy ñuy soññ suñ bopp baax wax di soññ bokki taalibe bi di soññ njaboot gi ñu gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla ak jokk ak bokk ak rafetal sunu taalibe di ñaanal suñ kilifa yi nga xam ne soob na yàlla ñoo nekk ci suñ kanam itam suñ borom guddal seen i fan te wéral seen i cër te yéen yëpp mat ci jàmm ak salaam te ñu ànd koog ñoom te lépp nag doon ngërëmat sunu borom rek. te tey ñuy sant nag sëñ Saliou yaa ak sa njaboot gi nga àndal ci taxawaay yi nga xam ne moo jiitu yi ak yii te gëm nañ ne itam yi ciy topp yi itam nii rek lay demee ndax moom bañ la xamee ba léegi itam ci yëngu ci yoonu sëriñ bi ci lu koy wane ak lu koy fësal ak lu koy taaral rek moo doon sa jubluwaay ñu ñaan yàlla nag guddal fan wi te wéral cër yi te fu ngeen ci bëgg a àgg rek ngeen àgg fa yéen ak mboole ñi ngeen ànd liggéey bi ñëpp rek. ñu doon lay góorgóorlu bu baax a baax ci taalibe bi rek ak jokk ak bokk ndax loolu rek la dafa yàlla indi ñu góorgóorlu ci jaamu yàlla bu baax a baax te rafetal suñu taalibe bi te ñaan suñu borom bi nga xam ne comme gàttal nu nga àgg ci aw yoon te dara du la doon rek mu gàttal nu boppam te dimbalee nu boppam bu baax a baax la nag jërëjëf jërëjëf damay bañ a guddal rek waaye nag sant moom du weesu sant nañ leen bu baax a baax ñaan yàlla barkeel leen te barkeel seen liggéey te barkeel mboolem bu liggéey jërëjëf sant nañ ci taxawaay baax jërëjëf. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor